dikkati na lu waay muñ mu jeex mbaa du réewum Sénégal day bëgg neex l'indépendant yéen kaay ne ma en tout cas réewum Sénégal day ñi ngi bëgg jot ci pétrole gaz bi nga xam ni yaakaaroon nañ ko boobaak léegi ci 2023 gi Ndakaaru nag di waajal boppam ngir nekk ab réew moo xam ne day produire gaz ak pétrole tribune yéen kaay ne ma boo moytul day mu wëlbatiku doon maar day taali ci askanuk réewum Sénégal gaz beeg pétrole bi nga xam ne def nañ ko ci dënn yi gaa yi am ci yaakaar bu ngeen moytuwul seen yaakaar yankeeku yéen kaay bi dee média bi dama polémique bi bari na nag ci gaz bi ak ci pétrole bi waaye tam ci contrat yi naka lañ ko xaatimee turbine ne ma laaj ya bari na de te yàgg samp nag ci contrat yi nga xam ne daal dinañ koy xaatim ci naka la ñuy exploiter gaz bi nga xam ne ñoo ko moom ak pétrole bi ñun waa Sénégal ñoo moom lii waaye askan wi ndax daañu ci gis seen bopp ndax i contrat yu bon en tout cas mbii coog mbaaloo akub xëccoo ak werante ci contrat yàgg naa am ci réew mi dëgg ji nag fan la nekk ci Ousmane Sonko mi nga xam ne dafa yàgg yuuxu ne contrat yi baaxul gars yi nañ ko xaatimee àndut ak yoon yenn li ci seen poche lay jëm la ca des tam ci poche ñu ngi signé yooyu la contrat Abdou Karim Fofana daan ko weddi Thierno Alassane Sall it dugaloon loxoom ci contrat yooyee gaa yaa ngi naan sax yenn ci ñu signé contrat yi moo tax Thierno Alassane Sall mii daal di génn ci gouvernement bi yéene kaay bi dama ay contrat la yoo xam ne lay gaa yaa ngi koy contesté xam leen nañu ko xaatimee baaxul te wax ji mooy kenn du ñàkk na ko du Sénégal akub askanam ña bëgg a dund ci contrat pétrole yi ñu nga ci seeni poche kenn mënta fexe ba du am Sénégal moo ci ñàkk l'évidence yéene kaay ne Sénégal daal ba ñàkk yàgg na daanaka secteur yëpp nekk ci jafe-jafe saa si tembe boo demee ca gerte ga moom ak njaayam hécatombe la maar day taali gu doy waar diggante Sonacos ak njaayum gerte mi Modou Diagne Fada ak i service am daal di taxaw di tekk ndax mënuñ ca lenn direct news daal di may xamal ne weñ waa nga bañee ca mbanj xaan nga de mbayum gerte mi coow laa nga doree ca njuma 2000 ak tey njiwu gu baax joxuñu ko béykat yi yéene kaay bi ne ma 2012 ak tey day daal di dañuy relancer mbayum gerte mi waaye boobaak léegi France daal di xidéem béykat yi ci boppam ñoo gisul seen bopp ci mbayum gerte mi ci réew mi moo ne day gerte mooy suñu or news ne ma yàgg nekk suñu trésor grand place ne waaye kaw gi bu ñuy waxtaanee réew mi dañu leen woo keroog ba nga xam ne ña nga doon waxtaanee dundu gu cher gi ci réew mi boole wuñ ci baykat yi boole wuñ ci sàmm yi boole wuñ ci nappkat yi te moo ne day ñooñee ñu téye saa si tembi réew mi ndax nag ngir xeex dundu gu cher gi ci réew mi aar suñu moomeel ne mënuñ cee ñàkk boole baykat yi ndax nag bu ñu demee ba lu ñu bayee ñu moomal ko suñu bopp dundal ko suñu bopp réew mi day daal di ñoom vox populi ne ma boobu day nguur gaa ngi natal ay institution yéene kaay bi daal di may xamal ne diggante assemblée nationale primature conseil économique social et environnemental nañ leen di yokkal Amadou Mame Diop saa si tembe ci ñaar fukki milliards yu tekkee daal di toog ñu yokkal ko lu ëpp ñetti milliards ci budget Amadou Ba daal di yore lu toll ci ñaar fukki milliards ak juróom-ñeent Idrissa Seck yore juróom-ñaari milliards Aminata Mbengue Ndiaye ñu daal di koy woteel budget juróom-ñeenti milliards ñoom ñëpp daal di yokkule daanaka alerte yéen a kaay na ma présidence de la république yi foofee président Macky Sall ma nga toog ci juróom-ñaar fukki milliards ak benn las yéen a kaay na ma finance 2023 yi de laa lay tegal le témoin yéen a kaay ne ab budget record la le quotidien daal di may xamal ne lu budget bi màgg Sénégal day mi ngi ci guuta nekk ci jafe-jafe moo tax am na société yoo xam ne boo moytuwul daañu leen tàbbal géej wala yi du nguur gi ci boppam xool ni muy doxalee ak ñoom yéene kaay bi dama njëkkee ko ak Air Sénégal ñi ngi yoreel bor juróom-ñaar fukki milliards ay fournisseur yéene kaay bi dama Air Sénégal am na fenn foo xam ne dama du fa boo moytuwul nag ci tëj rappelé jëm ndax jafe-jafe finance le quotidien ma demal Dakar dem dikk foofu moom problème kese la fa directeur ba bàyyi jafe-jafe yu métti Dakar dem dikk di ko duli saa si tembe ay kaar yoo xam ne daanaka yëpp yàqu na yenn yi màgget kaar yu bees ñàkk Dakar dem dikk yenn yi moom ñu daal di leen toj ci des gestion bu bon daal di leen di yàq le quotidien ma poste daal di yàqu yaxeet le teg mooy ne ko boo moytul des caisse de sécurité sociale moo cay daal di topp laas ne ma boobu gaa yaa ngay doxal Abdoulaye Dieye teg nañ ko ci bopp aéroport international Blaise Diagne Abdoulaye ne sama yitte saa si tembe lenn dong la mooy destination bi ñëpp bëgg dongu réewum Sénégal kese Walf Quotidien daal di may xamal ne Benno Bokk Yaakaar moom ci assemblée nationale daanaka dafa jeex tàkk suuf sa aane ma boobu waaye Yewwi Askan Wi ña ngay doxal de daal dinañuy am ak loolu fas yéene andi ñetti projet de loi benn bi nag moom moo di soppi code électoral bi ngir nag Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall ma ni bokk élection ci réew mi ba ca des moom moo di ngóor jigéen ñi daal di koy criminaliser ci réew mi beneen bi moom moo di wàññi njëkk yi l'observateur nee ni ku naan kan booy criminaliser góor jigéen day baye boo nga gaaw Olivier Sylvain mi nga xam ne ñaari atu kaso lañ ko jàppoon ci muy sàkku ay xale yu góor ci Dakar Sacré-Cœur
ñaari atu kaso lañ ko tëjoon génn na tribune mel ni ku naan maan réew mee ko neex président Macky Sall daal kenn du yëngu saa si tembe daal moom Sall ngaari lamtooro doxoon ko opposition bi lay bañ ci réew mi mbaadu nag ñetteel bi mandat lay lam-laamee bëgg ko en tout cas opposition bi ci boppam dafa mel ni muy déranger président Macky Sall les ko yéene kaay ne monte day président Macky Sall ñu ko waxal ci wàllu troisième mandat dañu koo tooñ ndax keroog ba nga xam ne partem baa ngi daje ci réunion secrétariat exécutif bi dañu koo bëgg weñ loxoom ne ko yow Sall ngaari force dañ lay def candidat Macky Sall ni leen man kenn mënumaa weñ sama loxo de te kenn mënumaa def loolu ma bëgg wala nga tegal ma agenda président Macky Sall nii gaayam parti bi ci boppam moo war a wër nguur gi du benn nit boo xam ne nag moo fa war a samp abadan moom partem ci boppam président Macky Sall mbaa xarul ñaar le mandat yéene kaay ne ma en tout cas beneen dualité day daal dinay génn diggante président Macky Sall la Abdoulaye Diouf Sarr fi mu ne Diouf ci boppam moo mayeetul dara président Macky Sall fas yéene nag taxawal ab mouvement jëm ca parti mbaadu nag Abdoulaye Diouf Sarr day dem ci présidentielle 2024 Walf Quotidien li tax ma naan Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale day boo maytul mi ngi ci guddi gu bët setagul Omar Sow conseil spécial bu président de la république de ndànk rek gaa yi daal ñoo tàmbalee jëfu te nguur gi jeexagul ña nga xam ne nag dañoo ñëwoon ngir profité ci régime bi ñoo ñee la seen masque yi di wadd ndànk-ndànk Abdoulaye Diouf Sarr gannaaw ba ñu ko wàccee la tàmbalee diingal président Macky Sall moo ne day ba ñu ko joxee mu yor nekkub kilifa dafa joxoon xool ak xëtër président Macky Sall tey jii ñu wàcce ko Abdoulaye Diouf Sarr di jëfur ci kaw nit ñi duñu ko nangu Omar ne xewit bi ci APR daal baaxul buñ la jébbalee poste ba nangu ko nga daal di nag ŋàññi ka nga xam ni moo la fa tegoon Omar ne Abdoulaye Diouf Sarr bu ñu wax loo 2011 yàggul ma nga doon waxtaan ak Abdoulaye Wade ba daanaka juboo ci desoon bu dul woon ak Serigne Mboup mu daal di dem PDS tribune yéene kaay mel ni kuran man ku ni réew mi neexul day dafa mel dañ caa bokkul ñuy wax ci wàllu ubbiteg l'école ñu toll ci ñaari téeméer ak juróom-ñetti fukk ci l'école daal di inondé fii ci Sénégal GV nag daal di xam leen di boo moytuwul année scolaire ren gii dina nekk ci guuta goo xam ni maar day taali buñ ci waxul boo doolee ci l'école yi nga xam ne bari na yoo xam ne ñu ngi ci ndox enseignants yi manqué nañu table banc yi manqué nañu abri provisoire yi mel ni tulleeg maan la ci réew mi te boo moytul lii mën na yàq njàngub xale yu bari yoo xam ne ñu ngi ci réew mi l'exclusive yéen kaay mel ni kulaan man en tout cas waa mbaaw day daanaka duñ ko yëg ndax seen maire Abdou Karim Sall lu toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeenti millions moom la génnee jébbal ko daara yi nga xam ne ñoo wër mbaaw googee tribune yéen kaay ne ma Sénégal ak li ko wër l'accident yaa ngi bëgg a jeexal diggante Kolda ak Linguère ak Daara ñaari wotoog l'armée ak yu sapeur pompier ñoo def l'accident ñaari nit faatu ca libération yéen kaay daal di may xamal ne faat gi dee ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi faatu Samb mii leen mujjee faat ab xale bu jigéen la bu am fukki at ak juróom-ñaar ña nga fekkoon néewam nag ca àllu njokkel ba dañu koo daal di sàcc daal di koy wuyal gu ñaaw daal di koy faat ci faat gu ñaaw a ñaaw l'observateur ni ma yéen a ngi fàttali ko coowu dagg nopp googee nga xam ni ab xarit moo ko def beneen xaritam ndax njort ni xarit ba day doxaan soxnaam yéen kaay bi ne ma am na lu ca yees de keroog ba ñu ko woowee ca baar ba niki témoin ci lu waral xeexoo diggante ñaari xarit yooyee ba jëkkëru ndaw si daal di jël nopp xarit bi daal di matt mu dëgg jam ko ci pooj lobs ne ma ba mu woowee ndaw si dafa ne moo xaritu jëkkër ji dëgg am na luñ séq ak lu mën a am mbokk yi nan ñaan jàmm te yendoog jàmm nag ko ci dans la vie moom yaay am sa fulay bopp quoi ko ci bëgg information moom franchement parlant jarul yenn yi sax man de du ma ko jaral parce que buñ la gaañee li gars yi wax rek mënoo ko créer ba pare à la limite dëgg la nag mu lay jaay ñun ñoo bokk lu ñuy def nag waaye tamit ñu sa bëri soo xoolee taxawaay journaliste yi tey ji dañoo tax ñu doon lu ñu doon waaye nag xam nga sénégalais mu daa gaaw a fàtte daa gaaw a naago loolu mooy cat li doy na waar waaw tàggat yaram basketball masculin mu mel ni kon focus la ñuy def ci champion du Sénégal AS Douane moom moo nekk nag équipe bi nga xam ne moo ëpp ay titres ci championnat waaw loolu nag lu ko firndeel sax bokk na ci championnat bi nga xam ne jël na ko ci week-end bi ñu génn seen diggante ak ñi di waa Dakar Université Club la woon kon bii nag mooy fukki le titre bi nga xam ne nag ñii di waa Gabalu yi jël nañu ko ba tax na ñoom ren jile ñoo fas yéene kon représenté ñii di waa équipe ñii di waa Sénégal sax ci basketball African League ñoom ñu leen nag bi mooy seen ñaareelu participation bu ci mujj sax ci atum 2020 la woon en tout cas waxtu wi nag ñoo ngi ci wàccaay gu mucc ayib bu ñu sukkandikoo ci président bi di colonel Cheikh Diop gis na ne daal Douane nag war na yokk taxawaayam ngir nag mën a représenté dignement Sénégal ci leeral ci jàngat bi nga xam ne Sadio Abibouka jot na ko sekk waxtaan ak moom ñi ki noonu Mamadou Ndoye ginnaaw ba mu ñàkkee yéen ci ay joueuram clé ci effectif bi AS Douane xaarutoo ne dina def saison bu baaxee nii waaye nag détermination joueurs yi ak entraîneur bi tax tey jii ñu jël championnat bi ci kanamu Dakar Université Club. il fallait que ñuy ñëw tamit prouver ne final du tase nañu moom la ñetti yoon dañu ko ñetti yoon. titre championnat bu basket ku ko jël nag da ngay dem ca basketball Africa League AS Douane bii nar a doon ñaareelu yoon mu koy joué. xam nañ ne léegi
bii di ñëw dinañ am 5 mois de mars la dinañ am 5 mois yoo xam ne dinañ mën a préparer wu tàggat bu baax suñu joueurs yi xool fii tamit si dëkk bi au plan local ñan lañ fi mën a jël sax pour nous renforcer ñu d'abord avant ñuy dem di jëli ci yeneen joueurs yu ñu renforcer équipe bi donc ren daal tiré nañu vraiment expérience ci lii passé suñu expérience ñun ak expérience Duc parce que Duc bi passé moo représenté Sénégal mais gis nañ ne ba léegi ñun daal ñoo ngi woon ci jàngat bi ba léegi mais daal ñun daal dinañ def bii pas suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam ne erreur yi passé yëpp dinañ ko jéem a corriger bii pas pour équipe bi dem pour sori. Bal naka yemewul ak championnat bi te loolu président bi xam na ko moo tax ci jamono ji lal na ak préparation bu baax ngir rek daal di jàll quart de finale yi. lundi bii passé ñëw nañu fii ci bureau bi toog ñu wax ñu fay dëgg tam dinañ dem Afrique fii xool joueurs yi bu baax yi ñu am Afrique parce que am na possibilité jël ñaar dina dem États-Unis tamit xool foofu possibilité yi am foofu yan joueurs la ñu nekk suñu profil yi ñuy recherché pour ñu renforcer équipe bi. ci noonu njiit mi Cheikh Diop di xaar njiitu bal bi daal di rek amal fenêtre fii nii ci Dakar ngir rek mën a may gablu yi daal di mën a jouer ci seen kanamu au public. bi bu kaa ñu waxtaanee arts martiaux mu mel ni kon force de défense yi ñetti fan la ñu leen dajale ngir tàggat leen ci wàllum sécurité. waaw jàppal na kon jot nañu nag yëngu ci waaye wàllum pratique self défense méthode autoprotection globale tambo et bâton télescopique mu nekkoon nag ay xeetu technique yoo xam ne permettre na kon ñi nga xam ne ñoo di waa BIP gendarmerie nationale eaux et forêts administration pénitence ak yenn ci ay sécurité agent de sécurité nag gën a mën a fësal ak seen taxawaay tamit yokk seen expérience bu baax a baax ci lu mel nag loolu nag ci teewaayu expert international italien bii la woon di maître Giancarlo Bagnolo nekk 7e dan ceinture noire dañ ciy teewlu kon ki nga xam ne bokk na ci ñu organisé woon boobu la nag stage di maître El Cheikh Yérim Thioub bu nekk président association Budo Jutsu bu Sénégal ceinture noire la 5e dan karaté ak ceinture noire 3e dan Jutsu. Les participants. Donc il y avait tous les corps, il y avait la gendarmerie, il y avait la police, il y avait l'administration pénitentiaire et les agents des eaux et forêts. Et puis encore il y a des éléments parce que ce sont tous des professionnels, hein. Ils sont des éléments d'élite de notre pays. waaw technique yoo xam ne pour saisir ay saisie la projection ak contrôle xam nga ñett yooyu ñoo ànd souvent projection contrôle ak saisie parce que yoo xam ne ay clé la ay contrôle saa nga def cache saa nga def bavure da ngay contrôler sujet bi saa mu yëngatu même c'est le même cas au bâton télescopique parce que technique yi ngay dajeeg ci menu moom ngay utiliser ci bâton télescopique yow nga aar sa bopp pour mën a aar ñi la nekkal waaw te loolu ñu koy def lu ñu def yëpp pour ñëpp la pour ñun ñi dañu aar suñu bopp aaraale encore tamit lu ñu seq yëpp tout le monde. mu nekkoon kon maître El Cheikh Yérim Thioub Mambay kon fii lay ndar képp lu jëm ci wàllu xibaar tàggat yaram ñu joxoon dig daje incha allah 12h ci Zik FM ak Birame Diadji Touré 13h El Hadji Mouhamadou Mansour Diop lay doom jaajëf. jaajëf Amante mu borom jàng si tiyaax Touga. ci averti nag sama gars yi nee na nga bàyyi di ba kaañoo. yaa fecc daal yow sa vidéo boo xefee dama koy génne de def kaan direct sa fecc yi nga nekkoon mariage Fatoumata baax na ñu àndaax Mantulaay ci bundoo yi si yéene kaay yi xëy fësal dikkati na lu waay muñ mu jeex mbaa